kon yoy yep kon di yo xamne fa tabarakallah day fadli ne lu ndaw ñi ñu jara baye xel lañ parce que wid bi nga xamne mo am mom la ñoñu exploiter ak problème économie socio économie yi xamne mo am ci rewma mom la yoy exploiter ndax ñanga ca mbayma ñanga ca cham ga ñanga ca commerce ba di développer ay fonds yu am solo di financer ay projet ndaw ñi pour ne len diiné liko taxa jog moy défaral len sen aduna ba mu bax ba du ngén am ay problème ah wamat len ci lanen lu jëm ci lu len di agalé ci yalla ta légui diiné yi fi jitu won mënatuñ lolu kon nak sun li ñu andi moy len di xettali ci li ngén nek muy lu dara lu graw lolu nak taxna ba l'islam téelana bayyi xel lolu bu baaxa baax ba itté won ndaw lo xamné exploiter na période bi nga xamné moy période ndaw ba remplir mission ba lam ci wara def lepp mu def ko ci motax nga gis alcorane alkarim di tag ndaw ñi nga ay ndaw yo xamné biñu nekké ay ndaw bayyi nañ xel ci yépp ba la seen ndaw laaj lepp ñu def ko ba bañ maggé amal nañ jariñ seen diiné amal jariñ seen société mune innahum fidyatun amanu bi rabbihim wasibnahum ghadan wa rabatna ala qulubihim isqamu fa khalu rabbana allah rabb samawati wal ard lan nad'u min dunihi ila akhir waye la khut qulna itan shatata sun defe non waye nga set net yi nga xamne mom la wax ne ndaw ñi kat bañ joge di wut lañuy wut ba yalla tag len tag wi ñu am daraja bi amal njariñ seen society amal njariñ seen diine ñetti element yi ñubulo won muy gëm yalla gu mat seuk fidyatun amanu waye ñub gu mat seuk ak jubal hudan waye nak boole seen bop boole seen xol mu nek ben ñu am solidarité seen biir di fabando di yegando di diso ci lepp lu ñuy def baña tekkaliko warabatna ala qulubihim muy ñetti jumtuka yo xamne ndaw lu bëgga tekki fokk nga am ko moy fokk nga am jup la diine muy iman la foi fokk nga am ak jup muy la droiture waye tam fokk ci tam liño ak solidarité yi du mëna ñak pour nga mëna sortal dara muy bolé ci lepp mu nekk ben lolu mo taxit yonent bi yalla yoni ci nun waxat ne إن الله عز وجل لا يعجب من الشاب ليست له سبوة نالا يالا بوكو نتي نيمو ييم نداو لو خامني سانكوت اك نداوام فويوت اك نداوام واي لاكو وار ليب سي اك نداوام ديف نكو بابام نيكي ماك نيك ماك مو مات لامو دون مونيكو نا يين ني جوك دي ليغي مو خام سي كادرو دين نين دي ليغي ولا سي كادرو سوسيتي بو نين بغا ديفر أوصيكم بالشباب خيرا فإنهم أرق أفئدة نينا بوغن جوغي نينا بوغن كين دي جيك سي نداو ني لي نين دي ووت نا نين كو تامبولي سي نداو ني باسكو نداو ني ньо غنا مانا كومبراندر لي نين دي واخ بو ديمي با جيب ديسيت ньо غنا ابت بور مان كو جيفي باسكو ньоم اماغون ديتيرميناسيون ميلا غون نانا نداب لاญ لو سيت ويتي لو خامني لو تي لو تي جيك ريك مو تي نيك mune mo wa motax man bima wote inna la abasi bashiran wa nadira fa halafani shabab wa qalafani shuyukh notax neena man bima wote ni ma jek wuy ci comprendre sama mission la xasayu andak man jappale ma bamu taxaw moy ndaw ñi waye ni ma jek won gannaaw moy mag ni kon gannaaw bu ndaw ñi wuy se ba agal bama andak ñom ba joxe resultat la mag ni doga ñew mune kon nak na ngeen fexé ba ndaw ñu bu len ci kenn jitu ku len jitu mune sa adversaire bu la ñëkke ci say ndaw rek gagné na la ba nopi kon nak na ngeen fexé ba seeni adversaire buñu len ñëkk ci seeni ndaw lolu mo taxit sang bi di khadima rasul nga xamné mom néna amu dara lu ko taxa jog lu may dund ak dundal li fi yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ñewuma ngir yokku sos dara lu doli ku ci li fi yonent bi andi won waye dundu ak dundal li fi rasulullahi andi won rek moma yittel dinul siba islami la yu'madu indal ilahi wa bi mujaddid
lepp lu ngeen deg ñu askanal ko ci man ci ay wax luy tutal sunna wala lu kay wayefal xam leen ne waxuma ko diñ mako sosal waye man yok lenn ci li fi rasulullah indi won wala wañi ci dara taxuma jog bil mustafa nawaituma yu jaddidu sunnatu al ghara wa inni ahmadu koku bimu joge limu def ci ndaw rek professeur babu wax nako doyna ci rek ñaari livre yi nga xamne feuille de route la lettre de mission la pour ndaw ñi tasawu de gerard ak tasawu de chouban bu jekk bi ñetti bay yi ci jitu rek bu ci yaman kep doyna seuk manes da ci bind ay thèse dafa tambale ne ya ayu sibianu لا تشتغلوا عن الهدى او بالعلوم استغلوا يين داو ني بوغين جوغي دي فاك لوي ديفر سي دينه اك سينو سوسيتي لا نين دي جيتال تي جومتو كاي بيغين دي ديفاري لولو لين تاخا جوغ نا نيك اك نجوب اك جوبل ta xam ngeen ne nak jup nak kenn munu ko am ludul da nga nangu ñu jubanti la kon faaw nga am kilifa waye fokk nga deggal ko jubanti koku nak moy tarbiya mi nga xamne bi mu ñewé mom lañu jëk inscrire ci programme ndax fekkal na fi ay daara yuy jangale waye dafa gis ne jang mi mom la ëppan ci doomi soxna yi fi nekkal yépp seen itti ñing ko jëmé ci jangale ñangalé nak fi mëna yam moy xamal la li nga wara xam waye tarbiyé nak moy tax nga mel ni nga wara mel té kon jangalé wasila la muy moyé la waye fin bi dëkk dëkk nak moy défaru ak mel ni nga wara mel té lolu tarbiyé mo koy def motax mu associer ci bir programme am inscrire ci bir gram jox priorité am muy tarbiyé muy ak njub mu né kon na ngeen fexé ba am ak njub yeen xalé yi waye nak fastaq waye wabil ulum istaghilo waxut wabi ulum istaghilo waye wabil ulum bil alif wal lam muy mbolam xam xam yi nga xamne amna njariñ pour sen diine mënu ko ñak ba lu ngeen ci amut da ngeen ko jéggaani ci biti la ngeen fexé ba am ci lu doy seuk waye xam xam bi nga xamne sen société soxla wo nako ba lu ngeen ci am jéggaani ko la ngeen ci faggu lu doy seuk yeen ndaw ñi ñaari xam xam yoyu nak mune ñaar la nazariya ak tatbiqiya muy xam xam bo xamne théorie la bu ñi bind ci téré yi diko jàngalé ci daara ak école ak université yi ak xam xam bo xamne nak métier la ñuy jàngalé mune ñaar yoyu itam lu mënta ñak la ñaar yoyu yépp yeen ndaw ñi neen ko soxlo waye nak lu ngeen ci jàng itam fastaqlu bilayd xam nga bu jëkka ñi jang ñepp ci ay doomi soxna yi li leen itté woon moy jang na téré sangam jaar na ci dara sangam té téré yu bari yuñ jang buñ démé ba wésu ko bo leen ci laajé juroomi mas'ala bu bare ba bari ben lañ cey tontu té bala ñu ko tontu tax dañuy déllu wat ko li téré ba lolé itam mo ñew légui génération bu mu ji bi ñom itam ay diplôme yu bari lañu yitté wo waye ñu ci bare bari diplôme yu ñu yor examen yañ ko amé un mois après bañ ko défé bo leen délo woté preuve duñ ca tontu ñaari question muy xam xam bo xamné andul ak mana compétence ñangu mokal rek la bu examen ba jéxé mu jéx ba lolu motax gis ngeen fi ci occident muy États-Unis ak Europe sukkandiko tuñu ci ay diplôme kulay bëgg jël jëlal liggéey lo da fay def concours sélectionné ba gis ña nga xamné lam soxla mi ngi ci ñom wala mu def ak yow entretien ba gis ku ko doy ci yow way sukkandiko tul ci ay diplôme khadim rasoul nak bam téla bayé lo xel talibé yi ak dogay ci lolé yag na mu né fastaqlu bil hifz li ngeen di jang budé enseignement théorique na ngeen ko maîtriser mais boudé métier itam na ngeen am qualification parce que néna jangou bënd du téral bop borom
bu dé métier da ngeen am qualification parce que même bu dé ab tailleur nga am menuisier nga maçon nga lum ci mara don ta njango mekkulut do ci am tranga parce que bo gawé bay te mekkut amulo qualification pour le liguey lo bu alegeté du delu ci comme dajé nitam ngay ñew do dé serigne touba né kon pastèque lo bilé bu dé njang la mo xamné théorie la da ngeen am na ngeen ko maîtriser fu ngeen jëm man ko fa yobale muy xam xam bu nek seen deun waye du doon xam xam bo xane len ko bayyi ci téré waye budé mbécci da ngeen am qualification mune waye nak wattilawa na ngeen am curiosité intellectuelle bo xamné na len pousser ba waxtu wu nek bu len na jang na rek amna ay doctorat amna ay diplôme jeexna waye néna sayu ngir xeyé na ngeen itti wo xam lu ngeen xamagutone sayu ngir xeyé na ngeen itti wo xam lu ngeen xamagutone découvrir lu ngeen découvrir utone mune la lañ ci dimbalé nak moy wajtandi bo ma jali shaqawa jotaay ñi nga xamné duñu du produire dara ndaw lu tollu ci jang ak période ndaw ni mu xaté bo ci tollé da ngay am yitté ba fo xamné bo fa démé do fa dolé ko do ko fréquenté jotaay bo xamné bo fa démé do fa dolé ko xam xam wala man ci luy défar sa diiné wala sa société sëriñ bamba né xalé yi bu len ko fréquenté mune kon ولازم من لا يسال عابدا لربه الا هداه خيرا عابد بوي كو خامني وقت و نيك ريك ميغي تي دارا ميغي تي لوكو امال نجارين تي والو دينيم ولا لو مونتا نياك لوكو امال نجارين تي والو ادنام بوك يي واخ نانكو ليغي مو خام ياغي جامو يالا ولا ياغي ليغي لوم تي مارا دون لو ني جامو يالا لا باسكو ليغي غير يور سا نجابور جامو يالا لا kon habit moy ki nga xamne waxtu wu nek mi ngi keur keur yi def lako amal njariñ ngir diine wala ab societam seigne bamba nak ne kon wala sima man la yazalu abidan li rabbi wa ilahu dahu khaira ko xamne waxtu wu nek mi ngi keur keur yi di jaamu yalla ci ñaari anam yi waye di la wo mat jeme ci ak njub waye bam ci geey ci lolay ci benen tere bi tasawud shuban muy ñaarelu tere bi mu téla yé nak ndaw ñi ci danger ak def yi nga xamni ño am tay muy wote yu bari yé ñal yi ak sanni giñ sanni sunna feulé lu nekk ñu sos ci ay déviation yo xamné kenn mësu ko na xam ci diiné kenn ku nekk di wote té la ngay wote dara du ci dëgg sëriñ bamba téla na bayilo xel ndaw ñi té na bëhu la wax ya ayyu shuban خادكم الى الهدى المنان في ان سنه نبينا امين عليه افضل الصلاه كل عين كادت ترى كرسب دار قد عفا في ذا زمان لمدي الحنفاء وطبيعه السيم الشيوخ ذوي الهدى والعلم والرسوخ نينا ادنا ني بغا تك باسكو نينا جامالو جي ني تد جامالو جي ني دوند نينا يون ويغا خامنا موم لا رسول الله تراسي وون ñu war ci jaar neena tay rap da neena melna ni lu rap ndax bida ak tiaxan yi lendeumal nako bo meunato ko xamé te neena gor yalla yi muy sahaba yi ko wut won ak nit yalla yi panu ak indication yiñ fi defan pour bëgg bu loola amé bo ñëwé yow mëna xam fi yoon wi nekkan loolé itam né dégager nañ ko ba mu disparaître ba dara lu lay xamé til yoon wa da naka amatu légui